Bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokk Touba maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar man la docteur Ousmane Gueye du chirurgien ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu kilifa gu mag gi Sëriñ Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla mu yokk fanam dolli ko wér ba li mu yéene liggéeyal islam liggéeyal ko Sénégal yëpp yàlla defal ko ñu na tey indiwaat suñuy kàddu jëmale ko ci feebar bii di coronavirus bi man di wax dëgg yàlla ko ci jaaxlewul man jaaxle naa ci lool ndax coronavirus am na baati tubaab yi ñuy dégg yoo xam ne bëgg naa ci dellu si tuuti mooy li ñuy wax ay cas importé lañ doon dégg xam nga bi nga xamee ne feeñ na ba ñu tëj suñu réew su nit jógee bitim réew donte doomu réew mi la wala gan la bu duggsee ci réew mi dañ koy day jaar ci aw yoon bu ñu xam muy aéroport wala yooyu ñu seet ko bu ñu gisee ci moom jàngoro yóbbu ko faji ko kon kooku amagul sax temps wu daanaka walla kenn loolu la ñuy wooye cas importé ñu mën koo tuddee gan gi kooku nag bu yàlla dogalee mu jaar aéroport ñu seet ko gisuñu woon ci moom feebar bi fekk mi ngi ci moom waaye daal fesagul woon mu dem ba këram toog ay fan yëg ci yaramam dara fekk waxoon nañ ko soo yëgee sa yaram dara na nga woote mu woote ne man kat am na lu ma yëg sama yaram ñi seet ko gis ci moom jàngoro ji moom cas importé la toujours waaye ñim dëkkal su boobaa dañ leen seet ba xam ndax am nañ ko mbir kuñ gis ci moom loolu kooku la ñuy wooye cas contact ñañ gisul ci ñoom dara itam dañ naan xëy na amuñu ko wala am nañ ko feeñagut ñu jël leen yóbbu leen mooy ñii ñu yóbbu ci hôtel yi wala ñu tey leen seen biir kër loolu la ñuy wax quarantaine bu fekkee nag dañoo dem ba gisatuñ ku jógee bitim réew andi ko nga xam ne ku jógee bitim réew ñëw wàllu waa këram gisatuñ ko ñu jekki-jekki nag nit koo xam ne xamuñu ne dem na fenn yëguñu ko masa séqal ku ko am ñi ne feebar na su boobaa nag la jaaxle di am dëgg nag moo la ñuy wax cas communautaire loolu nag moo ñu commencé jaaxal suñu dëkk bi ndax demoon nañ ba nga xam ne benn cas importé muy gan gi ak ñam ko jotoon na walla ñii cas contact muy dëkkandoo yi fajal nañ leen ba ñu tane ba ñibbi seeni kër ba ñu toog ay fan yëgatuñu woon dara ñu jekki-jekki rek gis ci ñoo xam ne xamuñu fu ñu ko jëlee loolu nag mbokk yi moo jar a tiit ndax doo xam kooku ku ko wàll ka ko wàll ndax ma nga tëdd këram ne cell di ko wàll ay nit di dem te kenn xamu ko moom ci boppam mii feebar te xamee sul fu ñu ko jëlee xamee sul ba xam ñi muy seqal kan ak kan la ko wàll ak fan lañ jóge ak fu ñu jëm loolu nag moo jar a tiit ndax lii da jar a tiit mooy ñi ngi ci ñeenti cas yoo xam ne cas communautaire la ñu mën ko woy doxandeem benn bi yóbbu woon nañ ko Dakar di ko faj ñett yi dañoo obligé waat ubbi camp bi nekk Darou Marnane loolu nag jar na tiitaange ndax war nañoo séntu bis bu ne ñi ne barab sàngam feeñ na fa ci dëkk bi barab sàngam feeñ na fi dëkk bi li ñuy ragal nag mooy mu dem ba àgg foo xam ne day jekk-jekk def lu mel ne bombe bu explosé doo xamante ñaata cas ngay xëy doo gisandoo ko ci benn bis ndax yu mel noonu ci épidémie lii ñu ko wax pandémie muy feebar wàllante mën na àgg foo xam ne sax maanaam laboratoire yu mën a analyser ñi mu dal ñëpp sax dutu doyati kon nag dug dafa jot ci tàmbali bi ñu ngi doon góorgóorlu bu baax a baax ba réew mi yëpp nangu ne Touba wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu ñu ngi ñaan yàlla di jàng alxuraan di moytandiku li docteur yi wax nañ ko moytandiku di jëfee ndigal yi waaye bi mbir mi commencé sedd rek dafa mel ne ñenn ci ñun dañoo commencé waat di naagu ñeneen commencé di nelawaat ba jàngoro ji tey jii feeñaan na li ñu gis ci dëkk bi nag dañuy ñaan man en tant que docteur di ko ñaan man samay moromi docteur yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci dëkk bii kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñi yilif koñ yi village yi nañu yëkkati seen kàddu jàppale ko kilifa gu mag gi mooy jéem a roy ci moom ni mu làmbe posam ak dogal yi mu jël ci jumaa ji mag ji bu ñu sañoon dogal yu mel noonu ñu gis ko fépp tàmbalee ko ci marché ba ci sa koñ tàmbalee ko ci barab yi di toog di waxtaan def grand place tàmbalee ko ca jullikaay ya fexe ba bu ñu mënta ñàkk julli foofu itam nañ ko fexe ba tàncaloo bañ a am waaye lii ma gis fan yi ci dëkk bi mu xew ci marché yi xew ci kaw sareet yi
xew ci kaw ci biir oto minicar yi xew ci barab yi ñuy jullee ñi wàññeeku xew ci bisi julli àjjuma yi itam dëgg yàlla man day jaxasoo googu tiital na ma lool bu ma sañoon nag ñu delluwaat ci ginnaaw baax baax ji ma organiser suñu bopp moo gën ñu dem ba ëllëg ñu yàlla dogal ñu dénk leen réew ci wàllu àdduna di jël ay décisions yoo xam ne dafay diis mooy indi nit ñi tollee seen kër wala bu leen demante ci marché sàngam ndax lu ëpp ci Sénégal yi kat bu dee téeméer daanaka mën nañ jàpp ne lu ci baree bari ci ñoom seen dépasse suba lañ ko yaakaar kon ndimbal lu mën a ñëw itam daan dajul suuf te ndimbal loolu itam ñoo koy joxe di gouvernement am na foo xam ne bu fa àggee danañ sonn du ci ko mën kon maa ngi jéglu lu baax di ñaan yàlla moom mi nga xam ne moom rek moo ci man dara yàlla na ñu fi jëlal jàngoro ji def ñu yërmande te itam di tax mu indi jàngoro ji ñu xam ko mooy dellu ginnaaw ci tooñ yàlla ak góorgóorlu ci jaamu yàlla ak gën a fonk suñu bopp jërë ngeen jëf